Faye dëkk Thiaroye-sur-Mer maa ngi âgé 28 ans. Ibrahima sama rakku papa la woon safoo la tam en même temps daf daa dawal mais ku amoon activité la sa kër gi ku amoon activité bu jàmbaara woon bëggoon ñëpp am jàmm lépp lu mu daa yóbbu nañu ñu ñoo xam te kër ga moom kambis la woon moo xam ne mën na ne koñ ba yëpp kër gu mag la nekk ñoom ñëpp foofu lan daa fréquenté bu ñëwee fa la ñuy añee fa la ñuy reeree fa la ñuy toog ba guddi ñu dem bu xëyaatee suba teel bu ñëw te yooyu yëpp dafa daa nekk ambiance waxtaan café bu demee liggéey ñëw ñoom ñëpp ku wàcc ñëw dajewaat si kër ga. amu woon soxna amu woon doom amoon na bébé pour takk soxna ba jëndoon na ay matériel sax tegoon doon préparé takk soxna yàlla wér li taxoon ñu génn dem mooy pour mën noo jàppale mën a changer seen niveau de vie ndax Sénégal miti na miti boo xam ne nga bëgg a nekk chauffeur di dawal bu tayee nga bu amee client yor dara bu amulee client doo yor xaalis tey man besoin yi nga xam ne moo nekk si kër gi dafa bari loolu moo gënoon a motivé mu dégg affaire yi mbëkk bi après moom mu obligé daal di ànd ak sa rakkaam boobu ak groupe boobu ñu ngi ànd ak foofu après ñu daan tey ndax moom ay borom jom la moom man daa bañ moom mu nekk ay bañkat la moom mu gën woon kenn koo xam ne dañuy ñaan si biti wala ñun ñuy am soxla si biti ñun koy fajal ñoom seen mbébét yëpp dañuy bëgg ñun ñuy am ay soxla ñoom ñu lay jox kenn duñu xamal dara seen jom googu moo waral lii yëpp ñu dem 2006 lan dem 2006 bi ñuy dem lii lan fee lan jaar Mauritanie lan jaar jaaree moom ñoom ñoo presque koñ yi ay groupe la ñuy nekk ñooy ànd ay fréquentation la ñuy def bu groupe bi nekkee fii ànd ñii ànd moo tax bu ñuy def yenn itam ñoom seen groupe ñoom ñoo ko yëg mais ñun ñu dëkkaanoo bu ko yëg léegi après nag su na ne soog a yëg ne ñoom danoo dem rakkaan bi moo dem après moom moo ko moom ñu ñëw ñun daal loolu lañ jot a xam dégg na daal diw dem na am na gaal yi jàll am na gaal yi am na gaal yoo xam ne kenn mosu leen ñun daal réewal yooyu lañ jot a dégg mais ba léegi day déglu ci ñoom daal 2006 ba léegi kenn déglu ci ñoom daal mu waral sa nguur boo ko day xalaat rek wala nga dégg ne nit disparition am na rek wala ngi am na rek affaire bi day beesaat day teewaat day nekkaat day mel ni tey lan jugee Sénégal ngay nekkaat nit sax mu walla ginnaaw ñu ne la fii lan ko denc sax dina tamit mais koo xam ne dara mënoo xalaat ni mu demee te yàlla rek te yàlla mu tal waaye doy na métti na torop ndax li métti weesuwul say waajur yëpp ñu nekk fi bi loolu amee léegi dem na ba ñoom ñëpp kenn nekkatu fi tey sama maam bu jigéen bi fi la ko fekkoon ak sama maam bu góor léegi da lay wane kon loolu rek mën na leen a jàpp ndax nga yor sa ñaari doom ñu tafaloo ñu bokk ndey ak baay ñu jekki rek dem xamoo si nu mu demee loolu nga noppuwaale ko loolu rek mën na laa yóbbu. ñun la kër ga léegi dafa wéet léegi ñu tax moo gën a métti si ñun mooy ñu ngi koy xalaat ñoom boobu ba léegi kenn gisu leen léegi ñu amaat beneen daraam boo xam ne comme noonu la ñoo xam ne ay jeunes lan sama yeneen ak papa bu ànd ak jabaram ak ay doomam ànd ak samay doomi bàjjen ak seen doom lu man presque 11 personnes génnaat suñu gën ay xale yu ndaw. xam nga loolu tam boo ko dee imaginer le 18 ans après nga amaat beneen drame man bu beesaat fi mu ne ñoo xam ne le 9 octobre ba léegi kenn gisu leen loolu sa nguur ba ngay dem ba yow danga dootoo bëgg dara yow boo bëgg dara boo tiimee lekk sax du mën a jàng métti na torop ñuy wax européen yi rek mooy ñi nga xam ne jot nañoo essayé ba dem ba foofu ñu jàppale leen ndax ñi nga xam ne fexe nañ ba forcé ba dem ba ëgg si foofu ñooñu bu leen jàppale nañ mën a jàppale ñu nekk fii ñi nga xam ne ñun ñu ngi fii nga xam ne jotunoo dem ñu jàppale nu nga xam ne li tax suñu mbébét yi ñun nga xam ne ñu ngi bëgg ay moyens pour liggéey ñu jàppale nu ñu am ay moyens yu liggéeyee ñu nekk seen activité ñu ñëw pousser leen pour ñu dem comme yéen ni ngeen def nii ndax yéen a ngi fekk groupement boo xam ne ñu ngi bëgg ku ñu jàppale ngeen jënd ay matériel jënd ay bagages
loo xam ne daneen mën a am nu jàppandiku fii di leen ñaan ñu jàppale ñun ñëpp ba kenn dootul xalaat bi sax di jéem a jaar si géej gi pour lenn looy def ndax pour jàppale nga nekk si dëkk bi di liggéey di teral say waajur chaque jour nga leen a gis lu soxla pour am nga fajaleen ka am naa yow doo xalaat ne da ngay génn dina wan ginnaaw